أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. yow werekaan jógal nga daw jël sa xalim, ku dib géwél te man nga war ay ca nu dem. yow werekaan jógal nga daw jël sa xalim, ku dib géwél te man nga war ay ca nu dem. kuy werekaan jógal nga daw jël sa pilim, ku dib géwél te man nga war ay ca nu dem. kada jagal bisi lanuy seenu besam, ay ca murit nan ko wan ne fas nanu jom. sëriñ beene képp ku saa mbég di mbégam, nang ma ci santule yàlla buur bi nu gëm. li tàmbulee ci ak ginaar ba ci gëléem, ku nekk loo ci man bul ko xeeba ka yéem. nee na nu bis bi lu ma am ci laa ko am, budul ko nag bis bi mbàkke ay dina am. nee na nu bis bi lu ma am ci laa ko am, budul ko nag bis bi mbàkke ay dina am. alhamdulillahi noo ngi sant ndegam, sëñ Muntaxa wax na ne bis bi dina am. sëriñ bi rekk lañ ci doon déglu ba xam, keneen ku wax murit yi duñ faale waxam. sëñ Muntaxa nee na la baayam ak magam, ya daa def ci bis bi fas na yéene mu am. sëriñ Fallu Mbàkke borom na am mu xam, moo ko woote woon ba yàlla may ko ci ndam. ba yàlla def mu dem bàyyi ko ki rakam, muy dox di dox di dox ba ak si ci sëtam. ndegam soob na yàlla bis bi faw mu am, ñépp jekk nan ku ne ngi xaari ganam. ku dem nu dem nun ku demul du tee nu dem, ku nar ta dem yow nga toog te noppi nu dem. ku dem nu dem nun ku demul du tee nu dem, ku nar ta dem yow nga toog te noppi nu dem. nawoon fa woon rek ku nekk setal këram, ba noppi génn néegam ya jox ko ganam. su gan ñëwee itam nga yaatal sa kanam, su ngeen nuyoo dalal ko jóg may ko ndoxam. fekkee ne daa xëy si jox ko ndékki ba xam, fatal ko ay bagaasamit ci ron lalam. fekkee ne daa jànq nga rootal ko ndoxam, bu sangoo ba noppi nga taajal ko añam. ku ñëw akub coona nga yaatal ko ba xam, lalaatal ko lal ba génn may ko ba xam. gan gu fi ñëw àndaale ay doomam itam, nuñ mën a mel muñal tuuti léegi nu dem. ku man di ñëw wan ko ne fii moo di këram, ku nekk rek sëñ bi la ni xool ci jëmam. sëñ Muntaxa woote murit ay ca nu dem, ku nekk buy dem na setal ndabal xolam. sëñ Muntaxa woote murit ay ca nu dem, ku nekk buy dem na setal ndabul xolam. yàlla na màggal gi dàq gun masa dem, ku nekk màggal ci jàmm dellu këram. koo ci xam ne mbégum sëriñ bee di mbégam, bisam fum ko fekk na cay soppi cinam. képp nit ku mbégum sëriñ bii di mbañam, daa gorewul ne kon mu fay naar bi xorom. lii mu defal réew mi kenn amul payam, xanaa ku mënta fay nga man sant gërëm. lii mu defal réew mi kenn amul payam, xanaa ku mënta fay nga ñëw sant gërëm.
réew mi ñépp xam ne Sëriñ Bamba bisam li muy jariñ réew mi Yàlla rekk a ko xam li màggal di def ci poosu nguur gi ndaxam jar na nu màggal ba nguur gi fay ci borom ku nekk ka gis réew mi nim bare problème ngir ñàkk xaalis bu doy ci ay mébétam kon bu amee ku wax ne nan fomm bisam jàppulewul nguur gi amul xam-xam itam koo xam ne màggal gi dafay dagg xolam dootu neex ba muy tàbbi paxam koo xam ne màggal gi dafay dagg xolam dootu neex ba muy tàbbi paxam te Bamba saa su ne Yàlla yokki mayam képp ku koy noonu kooka jar na yërëm képp ku bañ bisub Sëriñ Bamba bi am yéene wuloo jàmm ka cay jaay nagam yéene wuloo jàmm ka cay dawal otoom te ñaanaloo jàmm ka cay dawal fasam te won nga sóoraale ka cay jaay xaram ak ka leboon bank ba dem jëndi nagam kadaa jaay galeem ya bis bi rekk la am yow mi naa ko du am yaa ngi rëcc dënam ka yar ginaaram ya boole kooki nenam dem ca bis ba jaay ko moo di bëgg-bëggam baykat di soble ak salaat ya ñoom itam bis bi sun ko deful yàq seeni lujum ñi bay soble ak salaat sa de ñoom itam bis bi sun ko ba woon yàq seeni lujum kon waruloo fàtte baana itam ak ka kumande woon kontineeri pomam waroo woona fàtte ka cay jaayi kokoom ak ki indaale keesam di jaayiri koom xoola ki màggal si indaale semmiñam di xar matam boole ca yoolu màggalam gisal ki ñëw àndaale peelam ak pikam di wër di gas lun ko fay mu yóbbu këram képp ku màggal si di dàq wër sëgam du tee mu am yool ba amaale xaalisam bis bi li muy jariñ ci wàllu saaxiram sun ko mënoon jar na weer wu nekk mu am bis bi li muy jariñ ci wàllu saaxiram sun ko mënoon jar na weer wu nekk mu am baraana koo xam ne de déppaasu këram ay weer ci benn bis bi la ko am yow mi di wax ne màggal gi ren bu mu am yéene wuloo jàmm ka fay jaay bu tigam képp ku daa jaay si ci màggal gi yëfam bu déggee sa wax ji man na tàng xolam nit bala moo wax na seetlu wax ja ba xam kàddu bala génn jar na peese ba xam lii ka ko wax xanaa àndulekum xelam am dafa tux mbaamu naan lu soppi xelam kinaara guy gàddu nenam jëm ci baxum till googa kinaara ka repp ndaxam kinaara guy gàddu nenam jëm ci baxum till googa kinaaraay ga repp ndaxam yoonu murit ku ci wax na wax lu mu xam te moytu yee fitna xamoo fu mën a yam kii ku ko xam mbaa nga xamit waaju ko xam fum ko gisee ne ko na delloo si xelam sunub yónneen nee na kenn du matal ngëmam te yéenewul jàmm ci mbokki julitam ku deeti wax na ngay wax ci mbir ma nga xam soo ko mënul xadis ba ne kon nga wedam yàlla na màggal gi regle sun problème ci kàttanug yàlla buur ak yónnenam sëñ Muntaxa yàlla na yàgg sun kanam
te yàgga woote màggal gi ñépp di dem sëñ Muntaxa yàlla na yàgg sun kanam te yàgga woote màggal gi ñépp di dem sëñ Muntaxa yàlla na yàgg sun kanam te yàgga woote màggal gi ñépp di dem allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima